ñu ngi nuyu yoo xam ni yu teey la yu sell la yu màgg la yu jóge ci xol di tàbbi ci xol yàlla na ko yàlla nangul bi nu yàlla maye ñun Cheikh Ibrahima ñu mën a dalal ahli beyti rasul sallallahu alayhi wa sallam rawante naag nag ki nga xam ni ci njabootu Cheikh na Cheikh Saad bu moo ci mag mooy xalifa bi ànd ak i rakkam loolu di mbég moo xam ni ñun am nañ ci ak tàmbali waaye amuñu fuñ ci yem kon ñu jël nuyoo bi teg ko gannaaw xalifa bi day noppalu comme xalifa bi day noppalu te tàkkusaan bu soobee yàlla dina delsi ci mbooloo mi waxtaan ak ñun kon nuyoo bi ñu jël ko teg ci loxoy rakkam yi di tàmbalee ci Cheikh Atkhana ak Cheikh Sidi Bouya ak Cheikh buñ ne ak ñëpp rek di askan wi nga xam ne mooy askanu Cheikh na Cheikh Saad bu ak Cheikh na Cheikh Modou Fadili ñun mi mbég xaw ma naka la ñu koy waxee ndax ku yonent bi gane si moom dëgg-dëgg mënatoo wax leneen lu dul sant ci yàlla lu sant nag yàlla bi nga xamee ni sunu baay Cheikh Saad bu ci boppam moo ko tànnal boppam jëlal ko boppam def ci moom la ko neex ci boppam loolu dañ cee sant yàlla rawante naag nag ki nga xam ne moo Cheikh Saad bu moo Cheikh Samsu yàlla boole kook Cheikh Atkhana yàgg na boo man maa ngi ci àll bi ndax man def naa presque 70 ans à l'extérieur ñu ànd bu rafet booba mu nga ca Ndakaaru nekk ca Castor may dégg turam te mësuma ko gis ñu ànd ba yàlla indil nu ko nun waa Tëngéej muy mbég mu mag mbég moo xam ne amul fu mu yem ndax dëkkandoog ahli bayti rasul ak dolliku la ak wér la ak ubbiku la ak gindiku la ak yegg ci yàlla tubaarkàlla ba yàlla feeñal néeg bii mu nekk ci moom mosuñoo tàyyi benn yoon ba yàlla def mu wan nu gannaaw ma dikk ñu ne ma cër ba mu yoroon jox nañ la ko yor ko ma ne man àll laa ne ndax ma demee naa def juróomi at du ma ñëw ñu ne ah Cheikh na booy bon yor ko dañ la jàppale sant naa yàlla ndax 1975 ba fii ñu toll. mu ne 1975 ba fii. amul benn waxtu boo xam ni. mu ne amul benn waxtu boo xam ne. waxtu wu ñu war a dajaloo am na ci jumaa ji. waxtu wu ñu war a dajaloo dafay am ci jumaa ji fii. te teewuma. ca Cheikh Ibrahima teewul. ci seen ñaan yàlla laa fa am. ah kon nag moom bépp lu mu am ci barke rek seen ñaan nag ko yàlla maye. loolu nag laa sant yàlla bu baax. Cheikh bi nee na lii lay sant yàlla. bu fekkoon ni moom Cheikh Cheikh Saad bu wuldu Cheikh Mouhamed Taqullah wuldu Cheikh Al Khalifa ñëwul it. nee na fekkoon na ni Cheikh Mouhamed. Cheikh Saad bu. Cheikh Saad bu. wuldu Cheikh Mouhamed Taqullah. wuldu Cheikh Mouhamed Taqullah. di doomu Cheikh Al Khalifa. di doomu Cheikh Al Khalifa. di doomu Cheikh na Saadul Habib. rëy na ci man ba weesu lépp. ndax nee na lii dafa rëy ci moom ba weesu lépp. waaye taalibe bii toog rek. waaye Cheikh taalibe bii toog. doy na ma lépp. moom nee na doy na ko lépp. ak magam yi fi nekk. ak mboolem magam yi fi teew. kon nuyoo boobu teg naa ko ci loxol Cheikh Atkhana. nee na kon nuyoo bii da koy toog ci loxol Cheikh Atkhana. mu jotaleel ma leen ko. mu jotali leen ko. di sant nag sunu rakk ji. di sant nag sunu rakk ji. wala sunu jarbaat mbaa sunu doom. wala sunu jarbaat mbaa muy sunu doom. waaye nu maase ci kër Cheikh na Cheikh Saad. waaye ñoom ñoo maase ci kër Cheikh na Cheikh Saadul Habib. ndax moo jël xalifa bi indil ma ko. ndax tey jii moo jël xalifa bi indil ko ko. xamante na ak teraanga yi mu ci def. nee na xamante ne teraanga yi mu ci def yëpp. yëg naa lépp. te Cheikh bi nee na yëg na lépp. loolu man la ko defal. loolu Cheikh bi la ko defal. waaye dina ma ko jël dinaa ko nangoog fukki loxo. waaye jox gi ñu ko jox daf koy nangoog fukki loxo. di ko ci sant nag. di ko ci sant nag. di ko ñaanal yàlla ci daraja Cheikh na Saad. di ko ñaanal yàlla ci dara Cheikh na Saadul Habib. may ko fan wu gudd ak wér. yàlla may ko fan wu gudd ak wér. yàlla may ko kattan. yàlla may ko kattan. ba lii mu def. ba lii mu def. li mu def ren. lii mu def ren. déwénee. bu déwénee. ren liggéey leen di nekk asaka yi déwén. nee na lii li muy rëy rëy yàlla na nekk lu mel ni asaka ci déwén. yàlla mën na ko. te yàlla buur bi mën na ko. am na ko. am na ko. sañ na ko. sañ na ko. yàlla nu ko def. yàlla na ko yàlla defal.
waaye damay sant ñi nga xam ni ñoo àndoon ak Cheikh Samb. waaye nag day sant jàmbaar yi nga xam ne ñoo ànd ak Cheikh Samsu la Cheikh Samsu. te mosuñoo tayal benn yoon. te mosuñoo tayal benn yoon. mu jóge fi. ñu jóge fi. ñu dikk ànd ak man. ñu Cheikh Samsu jóge fi ñoom ñëpp ñu wëlbati ko ànd ak Cheikh Ibrahima Mboup. ni ñu ànd woon ak Cheikh Samsu. noonu lañ topp ci moom ba bis ni ki tey jii. waaye nag dañ ni. tegale bu jubee. tegale bu jubee. ca daanuwul. ca ndab lu jëkk la. ñoo fondement loolu. ñoo fondement loolu. ma dikk. moom mii mu dikk. ñeneen dolli ko ci. ba yàlla def ñuy yëkkati ko tegal ba mu yegg fii. ba yàlla dogal ñuy yëkkati ko tegalee ba mu agsi fii tey jii. rawatina nag jigéen ñi. rawatina jigéen ñi. ak sama njabootu boppam. ak njabootu boppam gi. ñi muy seen baay. ñii muy seen baay. ñii mooy seen nijaay. ñii mooy seen maam. ñii di soppeem. ba am koñ bi sax. ñoo xam ni. ñii sow la ñu sant. ñii jàll la ñu sant. ñii jóob la ñu sant. ñépp ñi ak bokk ñi sant Mbuub. boole seen alal. ak seen doole. ak seen kattan. ak seen yéene. ak seen jëf. defal ko Cheikh na Sadou Labi. Cheikh bi ne yéen ñëpp mi ngi leen di sant. mi ngi leen di gërëm. bàyyiwul kenn. waaye mi ngi ñaan nag ki daraje Cheikh na Sadou Labi. di daraje sunu xalifa bii ñëw. ak mboolem xulafaaw yi mu àndal. lu ñu mën ren. bu déwénee. yàlla na lii ñu mën leen di asaka. yàlla na leen fi yàlla bàyyi. yàlla na leen yàlla wéral. yàlla na leen yàlla kattanal. ñooy de yéenay leer ci ñun. buñ mënee dara. aw jën lanu. jën nag. la koy dundal. mooy ndox. te yéenay ndox mi. fu ñu yegg rek. yéen a nu fa yeggale. kon yàlla nu yàlla yàggal ci seeni suufi tànk. kon yàlla na nu yàlla yàggal ci seen suufi tànk. di gërëm ñëpp. bàyyiwul kenn. muy mag. muy ndaw. muy jigéen. muy góor. képp koo xam ni. Cheikh na Cheikh Sadou Habib cofeelam dugg na ci sa xol. boo teewee. boo teewul. boo soree. ak boo jigéñee. Cheikh bi mi ngi ñaan ci yàlla. ci màggam. ci dooleem. ci kattanam. ci daraje ba mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo ni kat. nee na bu leen jàppee ñaanu yonent bi comme seen ñaan yi. ndax yonent moom lu mu ñaan yàlla def ko. kon suñ ñaan gi yàlla dugg ci ñaan yonent bi. yàlla na bàyyi nu fi. wéral nu fi. wéral suñu xalifa bi. wéral suñu xulafaaw yi. wéral seenu njaboot. def nu jàmm àdduna. àllaaxira gaa daan koy am. ndax bëgg yonent bi. mooy texe. yàllaa ko wax. Cheikh bi nee na. boo jàngee alxuraan ba mu yegg. benn aaya. benn rekk la ci. te kenn moomu ko. ku du yonent bi. mooy ban. yàlla dafa tàmm di wax ni. atiiwu llaaha wa atiiwu rasuula. waman ataa rasul xat atahu llaah. waman ataa rasul xat. waman yutiiwu rasuula faqad ataa llaah. waman yutiiwu rasuula faqad ataa llaah. yàlla nee na. ku ma toppal Muhammad. nee na kooku topp na ma. foo la wax yem. loolu waxu ko kenn. loolu wax ko kenn. ni ngeen ma topp. ngeen ma topp. toppal ma yonent bi. waaye bu ngeen ko toppee topp. waaye bu ngeen ma toppee rek topp ngeen. benn aayal yonent bi rek moo ko moom. ñu nag topp nañ ko. bëgg nañ ko. am seenu njaboot. ñu ngi seen suuf nag. yéen rek la ñu yaakaar àdduna ak àllaaxira. yàlla bu ñu tàggoo mukk. ca déggal leen. nangul leen. topp leen. yàlla nañu ko yàlla defal. wax bi nii rek la toll. ñaan day nun moomunu ko. li nu am. samihna wa atahna. yéen daal santaane ngeen. ñun daal def nañ. du ngeen bëggee rek ñun bëgg nañ. comme Cheikh bi ne lii mooy wax bi. ngeen baal ñu àq. ci suñu kilifa gi. bu takkusaane. yàlla na yàlla rof ko kàttan. yàlla na yàlla rof seddaay ci yaram. ba mën a teew fii ci kanam. waxtaan ak ñun. ñaanal nu. digal nu. ñu topp ko. te yàlla bàyyi ko fi. ñu waaye ba yàlla na fi yàgg. yàlla na fi yàgg. yàlla na fi yàgg. ci yàlla na wér. di sant mbooloo mi nga xam ni. ñoo nekk Gabon. di ay kilifa. kii toog jàkkaarloog moom. nekk na fukki at ak juróom-benn. nee di ambassadeur ca Gabon.
boole ko Cameroun Angola Afrique du Sud ba may na ba ngay Congo Brazzaville ñoom yëpp lépp ne ci loxoom yàgga teral sërif yëpp ñoom ñëpp teral na leen wax dëgg mi yàlla Ibrahima Kaba yàlla na yàlla guddal fanam wéral ay cëram ñu fekk fi beneen imam boo xam ni ñu naa ko alaaji Papa Mandiaye Thiam moo nekkoon ci imaamu ratib Ibrahima yi seex bi nee daa sant yàlla ndax ñu doon liggéeyal yàlla ak yonent bi bu ko neexoon mu reynu fa waaye danoo sàmm ñu liggéey fa tuubal fa takk fay sëy ci ay yéefar bañ nekk julit jàngal leen bañ dem Makka dem Madina dem ci université arabe yëpp ba del si ñu dinu jiite ba def tey ñuy def kon day boobu tuyaaba yàlla na ko yàlla def moom ñi ko ànd daf ko ba tey jëkkoon na ko wax ni ko ñi ngi toppoon Cheikh Samsu ba mbëlbatiku mu des fi moom mi ñu toppaat ko loolu mooy association waaw loolu la ñoo ñëpp daal yàlla leen yàlla defal jàmm wax bi mi ngi nii yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm yàlla na yàlla suturaal Cheikh Abdou Aziz Gueye mi ngi nii taalib yow waaw du Cheikh Saaya du Cheikh Mahfou waaw ndeysaan Cheikh bi nee na wax bi daal mooy lii gudd na nee na baal ko ak ci kàddu yu gudd yi ndax kilifa kenn du ko teelu yàgg waaye lu nekk ci xol te mënoo koo génne fokk nga leeral ko jàmm ñi lii rekk la Cheikh bi nee na gannaaw dañoo war a delluwaat ci ngoon pour jox nit ñi espace de temps pour ñu mën a ñëw ziara kon léegi kon mën nañoo collecter rajo fii jublu ci ngan gi à partir de 6 heures dégg nañ li Cheikh Ibrahima wax ci excellence Camara ak kilifa yim tudd xëy na jaalu seeni tur waaye Cheikh Ibrahima tudd nañu Cheikh Samsu àndaloon ñëpp moom Cheikh Atqaana wax na ni moom it junj na ko ndax ba dara amul moom ak Cheikh Samsu am na kilifa yoo xam ne fekk woon nañ ko ñii jiitu nañ ñii teew nañ ba yàlla indi ko tey ji fii mu wuutu fi magam ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di ñaan mu gën a yàgg ñii am jotaay yu gën a yaatu yi di ngeen di mën di faram-fàcce waaye fu mu nekk nag foog ñu tënk wax bi bala muy daaneel mu ñaan mu bàyyi xel ni suba ci 4 heures incha allah dinañ daje fii yóbbu xaalis bi ci cortège ba am solo yóbbu ci biir département bi avec HLM Rufisque ci teraaru ci route de Fann en Ndefane fa lañ def ñaari fan ba àjjuma mu jàll Pikine ñu ñaan ñëpp autorisation population bi ñu jox kilifa ga àqam ci teew ci teral ci gunge nee na bii lii day buñ ko defee rek siggil nañ mboolem askanu Sénégal waaye rawatina Cap-Vert département Rufisque te wax dëgg yàlla département Rufisque dafay mérité buñ jàllee ci biir Sénégal ba ak ci fii bu ko defee mu nekk moom Rufisque ci gën a ne ca kanam ni gën a am ndam te ngan gu bi yëpp nag askanu Sénégal ñooy ñi ko moom ak Afrique ak njiitu dina yi ak aada bi ak borom réew mi ci boppam ñu ngi koy sant bu baax ak gouvernement am ak gouvernement état yëpp
depuis 16 novembre bañ duggee Rosso ba na ko yàlla fay wëggal na ko waxal na ko boppam defal ko askanam defal ko temps bi ko yàlla may mu yore réew mi mu bokk ci jaar-jaar yi nga xam ni dañ ko koy seedeel te incha allah dañ koy bind ci histoire taarixu nguuru Macky Sall ak ñam àndal di gërëm premier ministre Amadou Ba moom itam ci bàyyi xel gi mu bàyyi xel ci liggéey bi chaque jour chaque étape gis nañ ni mi ngi koy bàyyi xel ñi ngi gërëm taalibe yi seex yi soppe yi rawatina ñi yore ngan gi di waajal xayma seex bi surtout ci waa kër Rasulaay Sëriñ ak foo mën a jaaree takk nañ seen digg ànd ak taalibe yi teeru xalifa bi ba fépp am ndam asalaamaaleykum wa rahmatullah